Rewmi 24 TV. ay ca asalaamaaleykum mbokki patriote yi mën a estati Sonko mën a sol lim sol moo ko gën fii la yombe fii la baaxee maa koy jaay ay ca tey sin Sonko bii la laal modd tabaski bi génn ay ca asalaamaaleykum mbokki patriote yi mën a estati Sonko mën a sol lim sol moo ko gën fii la yombe fii la baaxee maa koy jaay aca tey sin Sonko bii la laal modd tabaski bi génn mi ngoog yéen a ko gis mu doon tissu bi nga xamante ne jamono ji daal dinay nag am bës mu doon tis boo xamee ne ak tabaski bi ñuy waajal ginnaaw tey bi nga xamante ne rek président Ousmane Sonko daal dina koy sol nag ci conférence bi mu mel ni kon tissu bi jamono yi ñu bari rek pare nañ pour daal di koy nag ñawlu ndax président Ousmane Sonko moom lépp loo xamee ne rek def na ko loolee dañuy jàpp ne rek patriote yi ñu bari dinañu ko daal di def kon tissu bi jamono yi mi ngoo commencé nañ koo génnee di ko publicité ngir patriote yi nga xamante ne tabaski gi mu ngi ñëw mën nañ ci am ci amin bi yomb mu doon loo xamante ne c'est la première fois rek muy am ci politiciens yi nga xamante ne mi ngi door a am ci Sénégal lépp loo xamante ne rek daal dina koy def moo xam bracelet la bu mu takk ci loxoom la wala rek beñu dugg boo xamee ne sax daal dina koy jël wala rek lépp loo xamee ne laal na ko daal loolee dañuy gis ne rek day daal di doxal bu baax a baax ci marché bi kon mu mel ne tissu bi nga xamante ne rek kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko daal dina koy sol nag ni ki tey ci conférence bi mu doon loo xam ne ñu bari jamono yi nag ñu ngi koy partagé bu baax di wax ne rek dafa rafet et puis rek dafa doon cosaanu africain kon jot na rek ñu daal di koy nag jël loolee kon waral ñu bari fi mu toll ni ñu ngay génne tissu bi ngir rek daal di koy mën a sol ci tabaski bi ñu jëm.